Assalamualaikum mbokk internet yi ma nuyu len bu baakha baax dal len jam sen chaîne bu mag bi nga xamne mom moy idée tv tay nak dama tok ak ki nga xamanteni mom moy mbay 20 ans ñu fassé na sék waxtaan ngir mu indi ay léral ci ciow li nga xamanteni ñu koy dégg fan yépp mu xewé fé ci Maroc a ñi nga xamanteni ño fa nek yay immigré di ay jeune di ay sénégalais amone fa ciow bañu amone ku ñu ciné dafa ñak bakénam muy ki nga xamanteni mom moy David Koulibaly lol yep dinañ ko waxtane dinañ waxtane itam dund bi nga xamanteni mom la jeune di dund à l'extérieur lol yep mbay dina ci indi ay leral waye lata bobu dama koy nuyu te dalal ko jam mbay mang lay nuyu ma lay fay am ci ay domar yo xamne dama taf yi ngir di mën len quoi ñi xamne bougé wuñu jugé dans cinq pour dal Maroc pour déplacer dafa ñu am ci ay leral inshallah rabbi inshallah alors ciow bi nga xamanteni mom lañuy dégg fan yépp diko gis ci journaux yi fepp yaakar na ni ci lañuy ñëw rek directement alors mbay mën nañ xam kan moy David Koulibaly ak Cheikh ah David Koulibaly ben grand la bo xamanteni comme nit mom lepp loy wax sa digënté sa borom rek da ngay wax yaalla tax donc mi ñu xamanteni bima xamanteni mom semaine la suma ben grand bu baax momako présenter bobu gisantani bo ma nekk ben dëkk bu ñaan tangé ñoko grand présenter joxu suma numéro mu wama instant bo ñu ci confirmer bi pour ñoo ko sax du yomba fu nga dug pass du ñoo auto rek fa nga fay 1000 dirhams ta parle de 120 dirhams 1000 dirhams moy 60000 francs lay mu na ma bu fekke yor nga passeport fo passeport fo ramu koy envoyer ma baye xaliss pour nga mëna genn fo ndax sa grand bi wax la ñantal quoi te ñun dañu organiser fi ay sénégal bi dañu am ben combat organiser bo xamanteni ñu bëgg tek de espoir ci sénégal bi ñu man nak lool mom dina ma neex fa mais amul problème lay ma envoyer ko passeport bi ak mu ma bonu mu nekk sa éducateur bu ñu gisal sax ci mo bo lay mo grand ma bolé mu envoyer 1000 dirhams bi ma envoyer 1000 dirhams mo jugé tanga ñu carte blanche jour ma ñëw ci guddi bi sax ci sumako téléphone lañu dégg mbolama ben boy manam ko nan kërëm ma xey suba cheikh bi ñu wax non nga ñëw feñu ma tebet def na ko boy bi la ñu wo kërëm nonu ko ñu boy bi dafa mëni boy bala ak mu laaj ko dëkk mu nga mëni bari ñu cheikh na ma yow sax mbokk nga rek ma ko ju waxtaan ni tuba ba tuba solution ñu organiser combat bi ñu organiser combat bi da ben secteur bu ñaan el manso mais ñom du ñom ñoy du ñom ñoy mbir mi mbir mi ben ñek la ben ñek waaw bu tuddu nata ibé ibé waaw mom moy chaman bi nek lepp mo fa am ay sénégalais yo xamni dañu jaay seen ngor sax parce que ñek bogo fa am ay mbokk ci frontière moy ñi xamni ñoy guidé gaay clandestin yi xamni dañu jaar ci frontière algérie wala ñu jaar dakhla après ñu wara jaar yoon sou xam nga dañ gaay yoy ñoo leen di won yoon da ngay fay ku ne 500 dirhams yo boko fayé mu nga waxale ñom mais bo dem ci bir avec dañ lay pambing pambing mo moy ko xamantene la fay dajalé da waxale nga ñom ba par mais dañ lay visiter mi nga yor yépp ñu jël ko dañ ñek bi ci gang bobu la bok ci gang bobu dañ am sénégalais yam ko ñek bi lañ dëkk ñek bi bu la waxé ben affaire ni même boko nangul ni amna lu muy dëgg da ngay jégg rek da ñak sa bëkk mais do mëna xam ndax mom mo la ray wala keneen mo la ray legui David Koulibaly bi ñu naan dafa dé mom ñek bi moko tekku won dé bi ko ñek bi tekko xam nga yalla rek ak mbiram tit daw bi mu dawé dafa démon fi ñu pambi ak fi matériel bi yaako fi mu boxé quoi police yi fekk fofu japp ko bi ko jaar ñu sañ ko frontière Algérie côté Ousda mu jaar fofu dem et moi ñek bi abaay na France frontière bi gaay japp ko maté ko mais militaire ñoo gañ ci bëgg même photo bo mo ngi ci di après na ko avay amna fu mu ko capturer di fay ci porte bi alors mbay doguma la dama dégg légui nga né David ñek bi da ko tekk mu daw militaire gañ ko ci bëtt ma bëggon xam militaire yi ñom ak ñek bi dañu bok ay fofu militaire mom ak ñom ak ñek bi dañu bok ay business diko doxal wala en collaboration lañ nek militaire ak sen secteur sa parce que militaire ñom dañuy gadd sen dëkk mais boy jaar sen frontière dañu xamna ki yor na xaliss wara yor dara bo yorul dara mom man lañ la bay mais bo yoré téléphone wala nga yor dara sen dëkk la jox ñoko da ngay dajé ku baax wala nga dajé ku bon ñu mu dajal nak ñu bon nañ ci nga door arme bi ci bëkk jël xalissam jël ñaari téléphone baye ko mu dem bi mu génné nak ay mo ibé avay na fotam ci frontière bi day gaay xamna ñoo ci frontière japp ko bu nga jappé mom mo kaddu ñu la bax ci gaay ci bi diko maato mais yalla dañ na ci jamo ma tu demb rek man may déggal def mom
ñet ñet yoy na fof ñom ñomako jox xamal na ki mu ci ay bon condition kon dal David mi ñu tagge won mu jul gañu dara jottu ko deewul daf na vidéo te wax na man dënd walakum ñep ma ngi lay ñep sant ñep su nekk sa tour ak sa sax donc ñu ngi sama yaay ci wa keur donc dañuy donc dafa amon nak ben problème bu ko xewon tané passé donc lu nek mako ci deg ko yaay nan adité na dafa japp nañ ko taw de ko lay té patu ya mo comme ça problème mom bu amé rek amna ligéy dem bu yakotam yakona ko donc mais juste dama len bu gëna wax rek nan man je suis encore ma ngi ni dara jot mo fièvre mo da metti mo ma ngi ci jamm donc je suis dans les bonnes conditions donc seulement ligéy bu yakona demon na pour xoli matériel ni nakoon donc legui nenañ ma militaire ñoko jël bo fa demé ko xol ci le militaire japp ñu ko sanni mo ustu donc bo ñëw bu ustu militaire yo jallal ma frontière algérie japp ma agressé ma jël sama téléphone sama demi euro sama iphone x sama ben téléphone nokia donc après dal may sanni man ak ñeneen torit ñoo ñëpp son victime aussi dëpp donc c'est problème quoi ñi ñëpp kenn fi nekk ñu gënaaw yu kenn ñu rost téléphone ñu bu dé jigéñ ñi dañ lay violé jël sa xaalif jël sa téléphone bu dé goor ñi xam nga tamit la même chose quoi. Donc je voulais juste faire cette petite vidéo pour voir les je suis en vie donc tara on ben problème bu dul sama bu dul numu ñewé non image bobu non waji bobu mu jëlé sama téléphone mu jël sama xaliss di jël sama xaliss la donc process la waji jël tata tek installé mi ko dama ko dul ci bëtt donc ma perdre contrôle donc té lolu yag na image bobu yag na sa depuis le 12 août la depuis le 12 ci wër bi passé la affaire yo tal donc ma ngi dégg nak wax yu nek ay David li mais ma dok vidéo bari pour wax len ne donc dara jottuma ko on va organiser le won donc nit ñi dañ ci waron dem parce que man waru ba nek won xamna lu fa nek donc dama bëggal amon ara bi delu man ak ñan gañ ak ñeneen ñi donc ligé bu yaq na te ñom seen bop ñom ñoko yaq waaw ñom ñoko yaq ko lool lu ko wa aujourd'hui nak tay defé na ñu ngi ci et 2/3/2020 donc à presque je ne sais pas 9h et quelques donc lool lu ko ok merci kon bay suma la déggé fofu bu baax dafa melni David mujul ñak ba kenam waaw mujul dé dara muju ko jot sa parce dafa nek grand man mi tay su doon nit ko xamantene dafa indis wala nit ko xamantene neeku ci deug kon tay duma feñ ci écran wala tay makoy defandou mais lepp dama ko fekk man dama bokol ci ñi dem mu nek nit ko baax nit ko honnête ko xamantene dafa am yërmu ndey doomu adam mo cheikh biñ wax ni ñu yaatu billahi wallahi ta'ala kon information biñuy wax ne dafa ñak ba kenam pour yow lolu fan la jogé parce que gis nañ ko ci journaux yi revue de presse ok dafa am ben journaliste bo xamné dafa bokone ci combat yi pour dem le journaliste bo dafa joxé won 200,000 mom xamul système bi am morom morom dafa am luñu nane té pourté moy da ngay joxé 200,000 amna dal 4 personnes amna dal 5 personnes amna dal 6 personnes bo la lay ndox mi même bu yaaxo carte nga ray waxé mbokk ñu abay wat da fay lol moy contrat benen bi amna arrivé pay da ngay bay sa xal bu dé sénégal da ngay bay sa xal sénégal mi yobbu la ba espagne buñ la yobbu espagne ya woté ñu yobbu xal am lo xamanteni organiser nak buñ ko déxé ba def moy ñun ñëpp joxé nañ suñu xal bu boxé da ngay muñ lay journaliste bi nak comprendre mais mom néna nangul ñak xam nga mu jël li bi woté sénégal def journaux bi ta parce que mom dafa déma déllu waton fi matériel bi nek fi militaire yi di jappaté mom mu dem fanan ko bo amul fu mu fanan militaire fekk fo japp ko ni nga jappé té ko 2 jours bi nga téyé 2 jours ñek bi dafa menacé bi ko ñek bi menacé naka sama tour boko tuddé xam nga chaman buñ la jappé mën na téñ 20 ans léegi nak mu duggal def a cheikh te cheikh bi mu wax non billahi wallahi ta'ala ko moko faton kërëm ba ci alcorane ko rek montar bi ma takka ni cheikh momako jaay koko ay yëre lay jaay parfo dajala xaliss mu ñew ci combat pour ñu organiser pour dem man mi wax ni jaxama 100 francs ko war mo don dimbal da yalla nit du lo dimbal tay ji suma dugul espagne da na alhamdullah mom journaliste bu dugul espagne da alhamdullah mais duguñu mais da fa wara mo mo gën muy jël dara doom arama diko yaax xam nga journaliste bi sénégalais la sénégalais la kungel la deug kungel la deug alors mbay journaliste bobu est ce que mon nañ xam touram waaw journaliste bi gandu jallu mom mo dugal affaire wote sénégal bi ñu def journal bo xamantena dara amul ci tassare ko sa parce que mom limu joxe mo gëne ta ñoo dañ ko doon dimbali sa parce que morom metti na metti ko xam pour nga 200,000 dafa metti sa parce que bo fa ñëw di dundu calendrier andi wo fa metti wala amo ko la dimbali sénégal dañ di dañay sonu man musuma lek hay suma te dana 6 mois benen man lima daj morom ñom daj ñuko man san nañu 57 km limu ñëkke boxer temps de la tomber
ñu boxé marine terrain ni bo maye ba zone international mais bi ñu jabé dama dayé ñu baax ñu may ñu kafay jëndu ñu yoré xam nga dañu mo nami amul problème comme niñ koy expliquer xam nga sa nga dajé nak ño xamantene ay doomu xalam lañu kon yow c'était pas la première fois ngay essayer de traverser ok traverser na 5 fois 5 fois do bosqué dama ko muñ benn ñu bosqué moy baña jall quoi bosqué moy yu japp la ñom ñolay sanni fu la né dañu dem ba ci désert ñu sanni waaw man jëg nañ ma sanni bancélu algérie fi david jaar non moy côté ousta mais dama xamna li man mako bëgg ta tay man ma bëgg li da dama muñ mais musuma jéxé suma xaaliss sa parce da ngay ñëw ma jappal la ci ben affaire pour ñu traverser mais yépp suma fit la doon démé sa parce man goor goor la xam nga mais da ngay gis ay doom arama yo xam dañu lool da ngay di dal tay ji ñu bëgg wër doom arama parce amul ben doom arama bu ñuy wo fo nakan kay jox gis nga fi dëgg rek mo né suñu borom quoi bu ñu ñom bu ñu jëgé sénégal xam nañu li am morom sa parce xam nañ na gaalu ñu xam né tay ku su yor sa visa wala nga yor sa kër ci aéroport nga jaar nga dem sa yoon mais ku su ñew ba morom yo avant ngay jullé fi la fa nekk xamako ba fi sayyidina muhammad ñu tuddu david di yaaxé dara ko dafa war am njabot suba cheikh dafa war am njabot suba tellement que nak bu fekkon nañu ay nit yu dëng lañu billahi wallahi ta'ala kon yeen duma ci fekk man lima daj fofu bëgguma suma rakka daj ko bëgguma suma mbokk daj ko fi comme barni gëma dëkk ni dafa sa metti na metti gone mën nga do 3 jours bu la sané do yéx sa dëkk bi dëjëm da ci bi 3 jours yo ñu lay sannon mën nañu la ci ray sa parce que nar amul abno xam nga day dajé ñu baax nga dajé ñu bon man nga day man agressé nañ ma fo ak ñaari kilo te bobu para ma pour traverser bo jour mu ñëkay dugg temps rek dañ ma agressé dañ la agressé ma muñ ko xam nga xam na li dessin la yalla mo won tay lepp na ko dund mais xawmo won man bu may juggé fi dem xawmo mais bima démé dama comprendre système bi mais kenn néw fi nit kay mo yobul gaay da ngay waxtan ak gaay bu gaay jibo ñu soobu gëna seen xaar kenn mënu jël xaar jambal ci poste comprend nga mais man mom wafa deug yalla billahi wala jara ay mom dama dépasser quoi dépasser moy bima togué ni wu gis journaux bi xam nga ñuy tuddu dev ay cheikh xam nga ay dama metti quoi parti alcorane sa parce que man dundu na lu gëna graw lolu fofu non wa est ce que tamit baxul won ci ben côté ñu fessel yeuf yi genn ko ci journaux yi ngir nit yi gën sé am jangat parce que si c'est pas évident li ngay wax ni traverser 5 fois dundu nga ci ñu sann la dundu nga ci leneen ak leneen est ce que mëss na yegg ci nit ñak ci bakkanam juste pour traverser barki demb rek man yor na facebook element element moy moy femme bi xamantene moy ñu tuddu ñu ngi ko waxe sax moy moy dimbali manam africain clandestin moy ni dimbali même bu nit dé mo koy publier may chez eux demb barki demb rek amna 41 personnes dé 41 chaque jour luñ ko publier da ngoy gis man dëkk bi ma dëkk ni rek amna ño xamné dañ dé mais tay amna tay man seen tour do ko xam mais bo démé fo dañ nan ki mais da ngay gis photo bo xamné ngay xam ki xam nga won xam nga mais do ko mëna publier sa parce que man mënuma déclarer nit ni sa parce que amna jour bu ma fekk mais damay dem ma gis photo nit mais damay xamné ki bo ñu dëkk ta barki sayyidina muhammad dé na fofu chaque jour am ñu dé ta seené mbokk sax duñu ko yé duñu ko yé ñene ñu ci kasso yu ñu tej barki sayyidina mo sa parce que bu ne tiaman rek buñ la jappé rek jéna ta morok dugg fa yo mëna ñu bëri nak pour ñu bayyi lolu xel ñu gënd ak morok mo jaxé parce que amna ay doom aram ñu bëri tok nañ ñakanté rek mais ñu seen kasso yoy ju tej marok wa dañ ñëw di traw jël ay nit ten traversé ñu tudde ay tiaman xam nga gaay japp leen ta bu la jappé ma jé lay tej 20 ans bu la tayé 10 ans 10 ans yenn boko mëna fay da fay ko ju baam ñu bëri ñu ci kasso yi billahi wallahi ta'ala mais doyna war metti na quoi tellement que nak amna ay nit yo xamné ñu xamou yu li xofu man limay jallal ni dama bëgg rek ñom ñu tok Sénégal mais ku ci am voie normale da dem sa yoon ku ci amul voie normale bu jaar Morocco bu jaar Algérie sa parce que digënté ay 2014 affaire neexon na trop mais fu tollu yi wa dëkk bi ñoo maîtriser système bi téel affaire seen bokk te naaré rek bu la tagalé gal billahi wallahi ta'ala bo téralé seen gal yu rendé la ko am pa gaay nit man la tek na sama bëtt barki sayyidina ko ñu dé da nga fa yobbu ñaar loxo wala une semaine billahi wallahi ta'ala ben loxo ngay yor billahi wallahi wa ta'ala wurna alquran man tay ji limay déclarer ni diko défendre sénégalais bi xamantene moy liguey ak nek man fekkana la ñuy réunion ni comme cheikh mi mi ne buñu gisul tafé dinañ japp cheikh mo bo may seen bi mo wo ko téléphone ma cheikh ñi mo limu dégg ni wa dana buñu gisul tafé dinañ japp mo soñu nga gëna fi nga nek dem fenen quoi parce que morok neena la parce que 8 bin la quoi parce que dëkk bo fay dem nga dem 9 heures temps da nga dem dëkk daw duggu am dëkk bo na ba fay dem morok mën nga dal ñaari fan cheikh gëna ko quoi ñu gëna ko nak am ben sénégalais bu dem ci ñet bi ñu dugg sama boîte facebook mo légui ñu déclarer légui ñu né man su fekké né
léni dama ko léral wala soit que mo tudd sen tour xam nga xaw mo menacer nonou quoi dañuy jël sama fatane man fa dama ci bokk dama dawa sen hal mo lay légui len di jël sama fatane yépp len tak ci aduna mais man doomu julit la te gor la te leugu la te ben aduna amul ben africain bu meuna tax ma jaay sama gor te duma do ci aduna ñek dima diriser kon yow dal suma déggé dafa la tekkou comme ni mu tekko won David ok may vocalam ay yim yëm sama téléphone légui man nax ko man naka légui xam nga ñu def lol amul problème quoi légui man xam nga la bëgg David pour ñu bayiko légui damay avay yow sa photo ma avay la wofa kat pour légui ñu baye David mo naka légui ñaan la avay mo na légui nay nga avay 5000 dirhams 5000 dirhams moy 300 000 mo naka amul problème avay am sa carte mo avay ma carte sa photo ma carte yow ko bu paré sa wofa naka nak man da dem Sénégal te mo demé Sénégal ki bu déwé man xamna la kenen ki xamantene ñu ñu ngi doon andal di liggéey ñun ñepp xamantene da la ñu nasse benen benen fay fa tax leen fu leen neen sax ñu dugg suma ami xam nga duggal fu lu salté wala ñu wax fu lu salté mbay comme yow tamit suma la déggé dafa melni sa way daf lu menacé est ce que du doon kon risque tay nga tégat ci tank fi nga xamantene mom moy Maroc non loolu du risque sama c'est parce que ko mom ñëwuma sax c'est parce que musuma ko may dara man dama nekk Sénégal bo xamantene fu mu andal suma morom Sénégal bu déwéré ma déwéré sa bëgg suma aduna xewuma suma bëgg wala ma xép suma pays ba ñak dima diriger wala benen pays li ma diriger lool mom ñakuma fay da quoi mbay est ce que worna césar ma paré parce que nit bo xamanteni ni dafa am ay influence am ño xamni ñoko nekkal ci frontière est ce qu'il ne serait pas mieux tay par exemple nga tok ba benessan wala nga tok ba ciowli dal ngay dora doli wat parce que tamit buñ ko waxe buñ ko waxul woru sa bëgg aduna li fi neex lepp yalla suñu borom la ragal ñep yalla la man mo wafa deug yalla li yalla def mom yalla def mais man lijeentumako parce que su fekkone lijeentenaako wala ma peur ke wala ma ragal kon duma ko affronter ko buñu dajé sax duma ko nuyu benen bi après am na moment bo xone ñom dañu wone téléphone sa parce que man awma ñom manam satisfaire ñuma dara sama aduna mais duma nekk ak ñom sax comme de fréquenter comme Sénégal ñu défer ana ben Sénégal am kërëm la dëkk sa parce que ñak yi ñom seen affaire dafa ba fofu li tax seen affaire do ñom dañuy jaay drop dañuy jaay assist tam na ñu ne bu ñuy gis xaalif di jaay seen ngor barki sayyidina muhammad billahi wallahi la su fekke ne li may wax deug yalla buma gisse yonte yo xiyam ko wonama fu nit nekul man deguma comme seen français ñak yo xamne neew français yo deguma ko mais daan nit duma traduire si que pour ma ñew su mom xam nga man nek ben goor yalla bo xamantene damay fété su mom mais man luma bëgg dina ko am mais lolu yobu ma morok tay ji suma gënne fi dafa am luma yobu ño xamantene tay ji ñom ñu may baax comme tay ji suma xarit wala ko xamne suma dom la wala ko xamne tay ji xam nga suma mbokal bo xamne dal dafa yakkar sama ko man fepp fumay dem sa aduna may jital suma xel xaliss fako mo xam nga dara fako mo sama aduna sama sama tal sin baaw man lepp lu may wa damay xol suma digante suma bro mais bu fekkone ñom nangu na liñu nangu ci ñak bo barki sayyidina ñoo ñu ñak mais dama xamne ko mënuma satisfaire sama aduna man la satisfaire alors ñak bi mom mi ngi batay di dox ay soxlam yoon waxu ci dara jëmu len porter plainte fofu daf len ci dal ben djego par rapport ak justice ok c'est parce que ko mënul am problème lutax mënul am problème moy ko xamantene même police Morocco xamul ko lu muy dund ken xamul lu muy dund c'est parce que dafa nek lo xamne mom dafa sécuriser bopam sécuriser bu sécuriser bop moy ñom ñep te la len menacer tay ñi boy dosi mbélé mëno xam ndax ki chairman ko bi chairman nekul ko xamne dafa siw wala ko xamantene nit ñi xamna ñi lu muy dund c'est parce que mom dafa am ay nit yo xamne ñom dañ koy liggéey ñom lay bayyi mom day tok kërëm rek gaay di dosi ci ki mais bu la déggalé lo xamantene tay ji mom neexo day wo su ko te bu la waxé di nga dégg c'est parce que yenn yi dal man mënuma comprendre nga goomu won doom adam dina ragal doom adam ba tay da ngay wax ben baat mu arrié wala nga nek Sénégal sax da jël sa bop diko jox ñet ba ñet di la dirisé man lool mom dafa jaxal quoi wona alquran billahi wala ilaha mais goomu na am problème sax parce que limuy dund ko ken xamuko mais bës bu ko naari xamé comme buñ ko xamone midi une heure musique kasso musique kasso bi alors man ñu ñew tout ci dundu bi nga xamanteni mom la sénégalais di dundu au Maroc que ce soit muy jigen que ce soit muy goor est ce que yomb na ok amna ci ay sénégalais xamna ñu dund ci ay bonnes conditions moy ñoy dama ñew Maroc pour clandestin parce que Maroc boko yob boko yobbo njang wala nga yobbu fa métier wala nga dem fa pour commerce yalla mëna la dimul quoi comme nga tek ci djub mais genn walla gi tay buñ dé 200 50 ñoy liggéey mais 150 ay 40 sama do te Morocco neexul am xaaliss lu gaso yi serno bo fa nekk ci nekk fayoko
amul comme Sénégal ni dé boko duggé la 5 la 5 bu jott bo fay sédd gi ni gën ci mbédé na la sam ta amul fat ni lo fa andi lu dako fekk kenn mënu fa yott ni billahi wallahi ta'ala metna metto go xamantene te murug lepp dangereux lepp dangereux man bok lima dund fofu lepp dangereux yow lay woyé danger danger moy amna heure yone bo génné ci yenn secteur yi ci murug dañ lay agressé c'est parce que nari amna ci nari lu ligéyu ñu assist drogue téléphone mën nga yoré bëcëk mën nañ ko jël ci yow barki sayyidina muhammad yu taxaw ni roosu man tar mais bu la yalla di mëna nga am fi mën nga jaay tax ñom ba sa alal lu dem suba bo ci génné gannaaw suba do ci génné parce que gannaaw suba bu ñu ñor dañ lay préparer c'est parce que agresseur yëp ay auto lañ jox auto yu rafet mëno xam ndax ki agresseur la mëno xam ndax ki agresseur mais fo dem am nañu bot mais fo dem am nañu bax man bima jëk dëgg police moko mom bima gaay ñi ngi agresseur dara ma dama nga xamé ci kenn mais xam nga ñoñu mëno leen xamé c'est parce que nit da nga wara am preuve ci doom adam man na andax yow nga agresseur ma xam nga suba ma ñëw taxaw na ki won day ñu ma waxal preuve yi nan nga mëna xamé ki mo la agresseur xam nga bo fa nekk na du téy lool mais bo téy ni ci soxo yalla mëna dimbali xam nga ba lila metti fañu mais bu dé comme Sénégal ak Sénégal dañu nan da bal lijeul sa problème bu dé ñek ak ñek dañu nan da mëna nga lijeul sa problème mais ñom bo duggé sen garde ñom naari ñom ñoo lay jappal sen bo dëkk na ci kër ami barki sayyidina muhammad billahi wala avant may ñew fi rek légui mu jugo fa dem ci ben café tok mo ñom ay café mo am fofu da lay dem tok 10 dirham moy 600 Sénégal di nan dafa top suba ni ba min barki salat faté mais immeuble ma dëkk mo ñëw ndiplo ramasse yo bu len police jour wa may tedd 6 heures du matin ndax té ñaari Sénégal la ci bokkon ñaari Sénégal yi kessal lay bay mais ñepp yeb do ñu jallal lu taxon ñu yobul len dama ko fofu ñom day xam nga digënd dëkk ci kër yi do xam ñu dañuy jaay drogue mais morok musuñu fa juger sénégalais su drogue motax ñaari sénégalais yoy ñu ñëw ñu lajé ñu andi seen problème sénégalais ñëk ñu leen sénégal li seen ñen dem leen donc yeen ken xamé wala ñi ñaari sénégalais yoy ñu mu tijé mo jour wo ma tedd jour wo la genn immeuble wo rek ñu lay jibé benen appartement alors ñoko déggando mu nekk ay révélation ak ay témoignage yo xamanteni yu doy war la parce que tamit dëkk bo dem rek day metti waye man foguma won ni sax Maroc ni la fa demé franchement donc juste ce dernier mot bala ñuy tej émission bi am nga ay rak am nga ay jigen am nga ay goor ño xamanteni soit ñu ngi Maroc instant bi difa dundul metti wala amna ci ño xam ñu ngi entamé pour dem fa ban conseil nga leni jox ban cri de cœur ngay lancer pour ñi nga xamni demaguñu ak ñi nga xamni bëgguñu dul dem pour clandestin pour jall dem en Europe lool mo dina sa ko sa parce que lool ñu tebi défendre ay nit tamit xam nga mais défendre sumay rak ak ño xamantene sumay mag ak ño xamne seen xel même ñu ko def fo lolou nam ci sawar ko jall ko yeen xamal ne mbir yombul yeen xamal ne dé mo gëna yomb fofu nga dund sa parce que dama leen wax secteur yi quoi secteur yi xamal ne fa la gaay di tégué dakh la dañ fay tégué dakh la moy dëkk bi di laaj indépendance Morocco fofu amul marine fo bo fa també bo dugul Espagne 2 jours Elena bu la publiwul moy dé nga sa parce que fofu ñaari ndox yu dajé mo am marine amu fo nga ñëwati layul amul marine ñaari ndox yu dajé ñoo bo fa també 9 heures ta ngay daw ben fan bu la publiwul mo ñoy dé nañ sa parce que bo fa també yu dëkk na ngay dé Casa mo am marine ak Tanger fo mën nga fa pan sax yalla dimbal bu gaga suul bu la localiser marine bu mëna la téral te même buñ la jappé yombul dina la sandi ay kilomètres yo xamantene te dëkk bi mëno ko maîtriser borox ngand go xamné borox nit mëna fa laatu 20 ans ken wo bi te bu la sané digënd bi ñu la sané ak sax cion ak sax xifaay man nañ la fa roy amna naar yo xamné bu la jappé da lay utiliser mën nga liggé 10 ans billahi wallahi da ngay fami ci Allah bi bëna mi di profito di wax né amna ñu xamanté bi ñu ngi dëj seen mbokk yaakaar lañ dé dafa amone comme buñ jëkkon avant sanni yi bu ñu ko mën la jappé dañ lay tecc ci café hmm tecc bi ñu lay tecc dañ lay faté sa parce que man ben gaay la ma sa togal mom dafa ma sa def prison fofu bi mu dawe prison xamal na ma fi bu ñu la fi tejé même ki lay sété dafa wara yor santa bi xamantene mom nga yor boko yu do ko gis mu xamal na ma tamit ñi ni jëna wala ay sénégal ñi ci café ta tay ji man am na ñu may dégg fi ñu xamne depuis ñu départ fi dëgënte ñu seen mbokk mais man c'est sûr que certains que amna ka xamne xamna ma ko te gis na fata morok te man koku xamna ma dafa de billahi wallahi ta'ala senegal gi la dekk senegal gi barni gi ma dekk ni la dekk barni gi dafa de mais nit mom bi muy de fek mako mais gi xam gis na fata te amna preuve ni dafa de benen bi di ñaan ngir yalla bu de ne
comme tay ay jeune dañ yakar nit xaliss pour ñu jël nga dem Morocco dañ sour après conséquence jamono ñu tolni metti na metti gor naari ñoo mom seen dëkk te liggéey bu ñëkkoon ay 2013 2014 bo ay sénégalais ñokay def ay camerounais mais fiñ tolni naari ñoy seen chaman c'est parce que il faut man nga jëy sa xaliss tay ji nga joxe 50 millions comme niñ ko mëna expliquer su xaliss sénégal nga dem jënd matériel pour def grand combat nga dem jollen xaliss bi day xam nga ñom ñokay gar lool rek bu la gisee rek lay japp comme tay la téewon ben ben affaire bo xamne pour traverser lool rek ben dans la liguey tu légui nar man la ko jaay tay gis xaalib bi na la suwona jott suwo la ñew bu daala tara fa nga fay jott da nga sañe dem police na ci dafa jaay ma tara mais da lay tej tej nar da ngay ñak lool bok sa na bu jëgëna sénégal yi ak ñeneen ñoy def combat ramé moy da ngay sif comme bo né bo commentaire bu nekk né da ngay nebbu defé na bo nebbu toni ba woon na mom wacc na rek nga daw douci ndox ni lay do preso digënta bo bo xamok seen ni rek ligay daj fo abi bark alcorane jaruko billahi wallahi jaruko kon dal na xala yi jema tok fi xoslu dal selon yaw senegal mo tane morok morok lo fa yobul do ko fek billahi wallahi c'est que tour bi ngand na ni mais amna ñoo nak dañ gaaw yewu mais man bok personnellement duma fenn duma wax na kenn gis na yalla man musuma lek xal su morok mo ra bay rebe c'est amna su bay pa yo xamne dañ mu jël dafa comme dom dafa ka dañe nit bo genné wala nga nek su trotto ci xam sa nit xam nga wala nga xam sa mbokk ak ki la yeen ak ki la yeenoo man mo waxa deug yalla billahi wallahi tabarak wala tok mo rasak weer nga bay 5000 dirham moy 300000 wala nga bay 6000 dirham ay num tuddu ay 450000 lañ ma koy envoyer sa parce que fuma deug man ma ka fa man ken musumo yobale morok te xal bo lepp senegal la ñu sa parce que damay 10 of ñoo duma nebatu duma fan sa parce que goor amna lo xamne bokay deg mu metti ni tellement dang ko wosé nit sa parce que nit amna fo xone bako tolo da ngay am nit bo xamne da lay ñemto su muy teud sa jour do da lay xala man dumay ñew fi rek problème yi am ni dama ko wax amul expliquer garon man dama abay xaliss bo man ba sama yex mbé do ma xamna né xaliss dama abay bi tay ñi xagn su ñom ko xam nga kon na reculer quoi te suma reculer amna ño xamantene sa parce que amna lu day waru fa nek billahi wallahi tallahi ku fi neex morof fi nek ci ay problème amoko la may loxo senegal bi wala dula abay xal billahi wallahi ta sa dagal mi soxata tabakel mi ci xatu gete sa dekk bi neexul maîtriser dekk mafia la dekk bu baxul man wax ni ma lako ma expliquer baxul ci ko xamantene jango wala ko xamne yoro ay pexey wala ko xamne demo da nga dem ko ok dekk bi du pour ñun dekk bi nak pour nga dem fa réussir da nga yossé metti yor say diplôme xam nga dem fo te man nga yossé diplôme nga dem fa chemin barki alcorane fo yombul tarna yombul fa lepp mo metti amul maye xam nga amul lebal naari yi xamantene ñom ñoo dessay ñom ñoo dakh yor wal te day ñaan mo nami comme sénégalais wala ak yi di ñu dila yor wal sax jour lo fa yobul do ko fa fek la mbay wax ñoko deg ndo yaakar na ni kep ko xamantene da ngay jeune te entamé won pour dem fi nga xamni mom moy Maroc deg nga li ci mbay 20 ans wax leral yim ci indi alors dama koy jaajeufal tay wax ne fi lañu yem ak mom tay diko remercier ci leral yi nga xamanteni indi nako mbay ma ngi lay jaajeufal dila baye nga taggu mbok internet waaw bi moy lima la wax rek aduna mom amul solo quoi te lepp lo fi gis day jé nit mom bo dama fenn bu won amna benen dom ana ko tektana bu deugere bokk na mo xam mais misal di jall nako avant internet amna ben grave ko dama wo ma laaj na man fofu ndax gaay bu ñew bo lay yombol ak man mom lo xam la ko wax li fay dund fofu dama nek ken gisana yalla deug suma yalla nenaka nak aduna dafa am conséquence nit ki boko yene nga wax ko dimbal da ngay wax deug mané bu fekke ne man bok personnellement deugal nga mo wala yow nga ba len sebe bu jël sa xajé nga jox ko ni jaar mo bu neexon wala bu yom na nan yom na parce que aduna fi dara jaro fi dara tay ji mon suwo fi sele sama bop ci écran ngir dimbali ay doom adama yi xamni comprendre guñu xam nga tay ji même buñu démé sen famille sax wala sen yaay di jaay sen takay ñu gëna dëgg ci yaay yoon mo ñu wone sen yaay ñu bay man do bari ñu la sénégal la dëkk tellement que nit juroluma fenn talibé señ babacar la mais lu doy war mo am fofu lu doy war wonna alcorane karim billahi ma nga tok 3 jours yo xam do gis ko la jox lek wonna alcorane te fi ngay tégué gal rek tay ji xam nga fi ñu tok ni day nga wara daw ay 20 km te dang tay dox te guddi ngay jog pour nga mëna sét polo moy fiñ koy tégué te lool rek risque la diga demi ngay démé non man la agresser ray la di nga yor ñu nang ko man mom bo soñon billahi wa rasuli kep ku dégg suma émission bi man ci def ay jangaru baax da ci and sa xel deglu ko bu baax da xamné mbiri nekatul yoon bo sa parce que day gëna metti ba tara yoomu din wa ni ñay dé man mom bu doon worné lo xamné tek na sama bëtt tay ji du ngoy gis na ay nit yu dé am pagay ay gis na ño xamantene yi dem fofu
ñaari loxo lañu ñor té ay bénn loxo nar du mépp tay ji ki lay ray do ko xam té buñ la ray xol lay sann amul kenn kuy déclarer né la ray c'est parce que ñu bëri fo dañuy neubbu neubbu mais genn wala gi ñi déna ñi ñu ci kasso yi buma soñon nak ñu sétan di dëgluma xel xamna li ma lañ do wax dëgg la xam nga bu la jaajeufal yeen ñaan sen très bi xam nga yalla def mu yoko ba nek lo xamanteni xam nga ñun ñëpp dañ ci jëru ñu waaw ami yeen sante nak di leen gëreum jaajeuf man itam malay sante di la gëreum di la jaajeufal bu baaxa baax ci nangu bi nga nango tok ak ñun ñu sék waxtaan bi way di jaajeufal kep ko xamanteni mu ñu doon baye xel à travers IDTV tay li lañ leen indi loon dañ leen di joxat dig dajé ci leneen ak benen gan à la prochaine bye